ak bàyyi ay tere sëñ bi moo ñu digal màggal moo joxe digal xam ne bis bii lépp lu ma am ci la ma ko sama borom def ma di ci sant sama borom te lot ci bëgg ngeen di ma ko ci sant ma bëgg saa bu ñëwatee li dalee ci ganaar ba ci gilee lu ci waaye am na ko ci defal sant leen sama borom kon loolu ndigal sëñ bi dajale fii ci Tuubaay ñoo ngi koy def ci ndigalu sëñ Fall boo xam ne sant baax foog naa ne baax waaye ñu defe si ko fii fi moom fu ñu ko mën a defe rek ñu defe ko fii fi moom moo gën kon sant boobu mën a digal la lu jógee ci suñu borom mu jot di def moom sëñ Tuubaa jox ñu ci donc digal yàlla jëkk mu dina ko digal yàlla ko daje ko li nga xam ne Sëriñ Fall moo joxe digal ñu di ko daje fii dem daje moom dafa bokk ci dafa doon taje àdduna waaw nit ci boppam dafa bokk ci taje am daje ak lu leen mën a dajal kon màggal bi ñu koy firi dañuy wax ni mooy daje ngir sant daje ngir sant sant bi yàlla ko digle Sëriñ Tuubaa doon na ko digal daje gi jëkk muy doon mbirum diine dafa doon mbirum alliance la man su ko defee kon sant boobu yi nga xam ne moom la ñu suñu doon digal la ñu bëgg a jàngat ni mu saxee ci alquran ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu sant dafa ñëw ci alquran ci ay teggin yu bari yu bokkut Isaa dafay ñëwee ñu tëgg ko tëgg ni dëgg kenn la te mooy fii sama borom waxee ni fazkuruni azkurkum na ngeen may fàttaliku ñu di ko firee ni fàttaliku yàlla mooy di góorgóorlu ci li mu lay digal di bàyyi li mu lay tere azkurkum dinaa leen fàttaliku ci musal leen ci lii di ragal may leen leen jëbal parce que loolu azkurkum washkuru lii wala takfur foofu la déggee na ngeen may sant te bu leen mën foofu suul jëf lay def suul jëf ak baykat suul gi muy suul jiwu bi jiwu bi ci suuf si tànn suba la ko tudd ci alxuraan al kuffaar kamasali ghaysin a'jaba al kuffaara nabaatuhu foofu li muy tekki mooy suul jëf su borom da ngeen may sant te bu leen di suul samay jëf beneen bi ci des mu digal yonent Yàlla Muusaa ni ko inni stafaytuka ala nnaasi bi risaalati wa bi kalaami tànn naa la ci nit def la ak yonent tànn la it ci waxante yow fa'khudh maa aataytuka wa kun mina shaakiriin loolu li muy teg foofu mooy lu mën a jox na nga ko doyoo kon danañ ci dégg ni ñàkk a suul jëf ak cant waaye doyuloo li la yàlla joxe ak cant fa'khudh maa aataytuka wa kun mina shaakiriin beneen bi ci des mu digal ko àll Daawuda ni leen jëf leen yéen waa Daawuda yéen waa kër Daawuda jëf leen ak cant am na jëf leen ak cant leen jëf leen ngir sant liggéey ngir sant doomu aadama yi lu ëpp ci lu mu yëngatu ñaari bi rek bëgg a mucc mbaa bëgg ak xel mucc ci li ngay ragal ak am li nga bëgg ku yëngatu ko ne benn ci ñaar yooyu yoo tax mu yëngatu moo tax su borom ci noonu ni mu bindee doomu aadama bi ñu koy digal ñu war koo jaamu tam bind ko jaamu ko tax mu jaamu koy dafa indi ñaari topp yooyu mooy xëy loo ko ak ragal loo ko ngir loolu daal di ko bindaale kon ñi yëngatu ñëpp bëgg njariñ ak mucc ci loolu mooy tax yëngatu suñu borom digle na ak tant di ci kaw fàttali doomu aadama yi li mu leen defal ci ay xéewal nii leen da ngeen di fàttali lii la leen defal ndax ngeen mën a sant yii saa yi mu musal leen ci leen lool nii leen fàttaliku leen musal lii la leen musal ci nangam la nangam ndax ngeen mën a sant kon bu cëpp ñaare cant
boo bàyyee xel xéewal bu ñu la defal dana war a sant boo bàyyee xel bu tëj boo duggoon te mooy loolu bu tëj ji la war a doon musal la ci war naa war a sant ñaar bu ci ne dafay sax ci alquran su borom bi wallahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an xëy li mu la defal mooy bu ngeen di ñëw ci àdduna kenn ci yéen ku ne ci yéen bu ñëw ci àdduna xamul dara nit bi muy ñëw ci àdduna xamul dara nit bi muy ñëw ci àdduna xamul dara nit bi muy ñëw ci àdduna xamul dara wa ja'ala lakum sam'an wala absaaran wala af'idatan la'allakum tashkuruun mun nag suñu borom moo leen defal ak dégg boo xam-xam mën a jaar jaar defal leen ab gis boo xam-xam mën a jaar jaar defal leen xol bu mën a taati xam-xam ak mën ko xalaat ndax ñu ne sant yëpp daf ko fàttali la waral ni mooy li ngay ñëw amoo dara xamoo dara mënoo dara mu mën a la amal la xamal la mu fàttali la ko ngir bëgg nga sant la am la ko tashkuruun waaye noonu la suñu borom di fàttalee nit ki coono yu nekkoon ak ni ñu ko ñàkkalee fayda ak ni ñu ko doyee